Viviane il est 2 heures du matin nii xoolal damaa guddee wàcc mais xam nga ne kon sa xew bi ñor na ma yow xam nga ne boo ma xoolee ma xool la nga xam ne sa xew bi ñor na ma te lu ma guddee ñëw dinaa wax ci xew bi avant tout félicitations Chérette Jeyna ok félicitations Mama Vivi ok yàlla na sëy bi barkeel yàlla na ci yàlla def jàmm yàlla bu mu ump benn yaay sa mbégte bi ngeen am tey mënuñoo ñëw ci xew bi teew de gaa mais suñu xol ak suñu xel yépp a ngi foofu xew bi ñu war a teew ñëpp teew nañu ñëpp ñëw nañu ay jégalu ñu ngi ñaanal Zeyna xew bi ñu sérieux tuuti nag vidéo bu njëkk bi dañ doon ruube ndax ñun moom ruube ci ñun la bokk te xew li foog ñu ruube ci tuuti pour mooy xoromu xew li pour mu neex mais bu loolu jàllee nag mention spéciale à Tata Vivi ak ñu ngi féliciter encore G di ko ñaanal sëy bi barkeel Viviane ku la xamul rek moo lay jugé wala mu di la waxal ndax maag yow tase nañu wax dëgg yàlla nga nekk nit koo xam ne daal mention spéciale daal lay wax yow na la nit ñi ñaanal nga yàgg fi waxuma la sa mbaax sa grande dame mais sa woyof gi nga woyof parce que ku lay seen ci écran bi Vivi ak sañse yu am classe yi Vivi ak nangam day jàpp ne Vivi nit ku kii la ci boppam Vivi nit koo xam ne wàccewul boppam mais Vivi nee naa la ñi koy liggéeyal ñi nga xam ne ñoom lay àndal Vivi ñoom lay bokkal benn bool di lekk Vivi amul teg leen fële ma teg fii Vivi non Vivi man qualité yi ma noté ci moom lépp su ma fi toogee di ko wax sax ku wax sa lépp moo la catu mais daal ñu ngi lay ñaanal di ñaanal xale yi di la wax ne la fi nga teg sa tànk foofu la sa communication baax na mention spéciale daal